Baay Yirim sekk am nga jàmm sekk mi ci mbéy la am nga jàmm ngeen dafa ni comme noonu la demee nag léegi Baay Yirim mii ak Baay Madiambal Diagne fan yee ci ginnaaw am na wax juñ fi waxoon ni Baay Sonko xawma moo layam rukk mi ba ca Baay Qatar solde koy milliard léegi nag tungu ne du toog ñuy nataal Baay Qatar a ngi nii ab journaliste qatarien la léegi nag ay arab lay làkk te man xam naa ne yéen seen déggoo leen arab déedéet déggoo leen arab non déggoo leen ko tey laa nar a am njariñ ci réew mi nag yéey ndekete dégg ñu arab léegi da ngeen déglu ma traduire rek lu ngeen dégg rek loolu la comme ni la jàngaloo arab ngeen lànk léegi da ngeen déglu ma traduire yëfi ci wa zahiran wala wa baatim man léegi attachez vos ceintures le arabisant va décoller d'ici quelques minutes ok léegi nag dëkk du romb nopp nag ci fair play nag man fair play laa woote sama kundu jàmm la ràcc laa lay wax nii sama kundu jàmm la ràcc de ci fair play bismillah Baay Qatar. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأهلا بكم في هذه الحلقة بعنوان تكذيب. نانا mi ngi leen di nuyu di leen ziar di leen màggal di leen jaajëfal. زعيم المعارضة السنغالية عثمان سونكو بأنه تلقى 20 مليون دولار تمويلا من قطر. te yàlla Baay Qatar nee na Sénégal fan yi mi ngi dégg waa Baay Qatar mi fu mu dégg layam-layami nag Baay Qatar yow da ngay fay droit d'auteur de Baay Qatar nee na fan yi dégg na looy layam-layami fii sunum réew Sénégal waaye wax dëgg yàlla bëggoon na cee àddu mais ni mu demee woon ak situation réew mi moo tax mënu ci woon a àddu. منهم أنا يعني العبد الفقير لله صابر مشهور. وطبعا هذا كذب لا أساس له. شكرا ولم أشرب بمعرفة عثمان سونكو. شكرا Baay Qatar nee na maanaam yéen sénégalais yi nga xam ni yéen a féete woon nittili maanaam ay fen nee na am na ñaar ci ay journalistes yu fi waxoon ay wax Baay Qatar doxalal. ولا عمري اتصلت بعثمان سونكو ولا أعرف أصلا اللغة الفرنسية. looy ragal nag Baay Qatar tuddal tur waaye doo tudd اللغة العربية. Baay Qatar neen tur de bismillah aja doxalal. فأنا لا كلمته ولا كلمني ولا تواصلت معه ولا تواصل معي، فضلا عن أنني لست من الإخوان المسلمين أصلا. أنا مجرد صحفي مستقل ولا أمارس الأعمال. شكرا أنا فاتح قناة يوتيوب ومارس. Baay Qatar nee na moom sax dafa amoon yéene ñëw vacances Sénégal ak njabootam ndax dafa yàgg dégg Sénégal doon réew mu am julliti réew mu nu ñu koy waxatee sax te maanaam yàgg naa dégg Sénégal mu doon ñu ni Sénégal c'est un pays boo xamante ne daal ku ci ne am nga loo gëm daal maanaam ku ci ñuulul da ngaa xees ku ci xeesul da ngaa ñuul te boo xoolee ñëpp rafet daal nee na yàgg na koo dégg ci réew mi. ndeysaan nee na bëggoon naa ñëw fan yële ca ginnaaw voyage ci réew mi mais nee na ay nett lay tax mënta ñëw ndax nee na sénégalais yi wax dëgg yàlla gëmoon nan naar bi mi ngi ñuy offensé nag offensement de naar nee na sénégalais yi gëmoon nan yàlla à l'époque mais fi mu ne nii nee sunu ngëm yàlla day bëgg a wàññeeku parce que léegi dañuy nettali nee na te sénégalais daawul nettali. ndeysaan la base baxal xeer nee na fan yi ci ginnaaw da ciy ñëwaat am na ñaari journaliste ak benn député bu fi génne communiqué ni Baye Ousmane mii Baay Qatar da koo joxe milliard. déedéet loolu Baay Qatar nag wuy ma Baay Qatar nanga def ak coonam nga jàmm wuy ma mën a xëri xam nga nan lay defa li mun réew mi daa sensible loolu bu ma ko waxee ci nga am laay fanaan déedéet loolu mun ma kaa wax waaye mënu ma ko Baay Qatar du ma ko def Baay Qatar daal nee na boo bëggee dégg ñett ñooñu bu doon seenum réew la ba tey ñu ngi ci pet condamné à mort
وانظروا انا بقول لكل اجناد فرنسا الموجودين في السنغال déet waay Baye Qatar déet waay Baye Qatar déet waay ما لتحرك الاحتلال الفرنسي وباذن الله ان شاء الله سوف تتحرر السنغال ايضا من الاحتلال الفرنسي والسرقه والنهب اللي تقوم بها ndeysaan Baye Qatar nee na yéen ñi nga xam ni yéen a toogoon ci plateau télé yi ak biir l'Assemblée nationale naan Baye Sonko mi dañ ko joxe milliard pour mu wax lu amul wala dañ ko joxe milliard pour mu liggéey xawma réew mi wala dañ ko joxe milliard pour mu dem campagne ndax bu demee campagne ba pare mën a delloo alal ja buurub Qatar Baye Qatar nee na man ngeen a fenn وانه منهم زعيم duma ko wax non Baye Qatar duma ko wax ci ngaam laay fanaan man ngeen a dul duma ko waxee ci ngaam laay fanaan Baye Qatar nee na man ngeen a dul loolu duma ko wax de Baye Qatar duma ko wax laax man ngeen a dul duma ko wax laax loolu duma ko wax moom dama ko mënul moo ci ngaam laay fanaan di déet yooyu fii dañ koy tere de fii kay da ngay mën a ànd ak waa daayira Kaolack mënu ànd ak ñoom fanaan ci ngaam wuy ma yooyu mënuma ko de est-ce que doo tëb loolu dañuy dul moom mënu ma leen ko wax moom moo du yee yatakaddam ku caarito بالخير بين أبنائنا وبناتنا الله شعب في منتهى الأدب والطيبة والاحترام لم تلوثه الثقافة القومية. ndeysaan Baye Qatar nee na حافظ على الثقافة الإسلامية. seen yaram ñoom qatarien yi dafa daw ما شاء الله هذا الشعب ndax lu toll ni benn nit ñu ni un contre maanaam tous contre un. وأسرتي وعائلتي وأولادي. nee na loolu bu doon beneen réew la ba tey wax dëgg yàlla mën naa nee num demee nee na mais comme ñun sunum réew la wax dëgg yàlla am na loo xam nee na yoonam nekku ci ñunug neen la daal nee na ñunug neen la ndeysaan أيضا أحب الشعب الصومالي جدا. ndeysaan العظيم الشعب الصومالي. maanaam ci gàttal Baye Qatar nee na bu fi kenn bëgg a éliminer benn adversaire politique di ko jaarale ci ñoom qatarien yi nee na que ça soit nag la première la deuxième et la dernière fois baxal xeer sukkuran Baye Qatar kontaan de wax dëgg yàlla man mi xëri sama xol sedd na sama xol sedd na de ndax lii xam nga yii sénégalais yi ma na leen jàng leen ngeen lànk ku ci jàngul français sénégalais moom bu jàngul français rek pour moom jàngul bu jàngul français pour moom jàngul sant yàlla ba ma jàngi arab man sénégalais bu jàngul français day mel ni jàngul day taxaw ñu naan la boo xam nga ne Cheikh Bara mii ku ko fekk mu naan fi ay vérité ak ay bonjour ak ay kenn xamul man ni ku naan ay poncé man ma ñëw jàngi arab wax dëgg yàlla wax nag du yoro waaye ci pël yi la moom teewut a dee mais mën naa rafetal ak dund mi ngi nii Sénégal wër ngeen këpp man rek maa ci dégg arab waaye nee leen sàppo xëri nag du ngeen ma rayal teeñ na ngeen def ak coono ustaas yi yéen ustaas yi ci réew mi nag na ngeen noppi nag sama bii moom woowu ma leen ci moom yéen ñoo xamante ne ngeen wàccewaat woowu ma leen ci lii sama yëfi bopp la sama langi bopp la na ma saf laa ko firee woowu ma fi benn ustaas nag mu dikk naa ma xëri labaas xaasa kulaykum kum kantaraaqa woowu ma ci kenn voilà léegi yii sama yëfi boppa Baye Qatar li mu wax comme jotal naa leen ko ku corriger yaa xam ku corriger sa yëfi bopp la ku corriger yaa Baye Qatar nee na pour muy yomb ba yomb nee na Sénégal ngeen bàyyi nit waaye nag Baye Qatar yow dama lay yóbbante boo demee nga ni la buurub Qatar nee ko réew mi da di réew moo xam ni ñun suñ lépp daanaka moo ñun fii Sénégal moo neel bàyyi buuru Qatar lu la fa ngi ci mim réew
يهب من يشاء. waaw ci gàttal loolu dama la koy wax ci wolof ndax sénégalais xam li may wax ndax jotaay bépp ma ko bëggee làkk arab day am lu mu nuru neel bàyyi buurub Qatar même réew la fa ngi fi يعني فرنسا لما تمول voilà la fa ngi fi لماذا parce que ñun wax dëgg yàlla jamono juñ toll le Sénégal dafa tourné daal soppeeku na waaw wax dëgg yàlla nit fi Sénégal rek ngay gis fi mu ne nii xoolal nit kuy fen taxaw di fen nii ci gratuite jël ay fenam def ko dëgg waxal ma ko bàyyi Qatar nee ko Sénégal fi mu toll alkazibu moom kazibu alkazibu waxal ma ko bàyyi Qatar nee ko alkazibu fii ci mim réew moom léegi boo ko mënee sax da ngay teg waaw nee ko fii fi mu ne nii ñi dëggu ay faqir lañ waaw ñi nga xam ni kazibu mooy seen liggéey kazibu tedd nañ ay immeuble ci lañ dëkkee étage ah danga def ak coono noonu la baxal xeer si taaliga baatin baat si comme dañ leen a jàngaloo ngeen làng jàngoo leen arab jàngoo leen dara ay faqir lañ jànguñu ah jege seeg saa format sama dara ji woyof ji ndekete intellectuel arabisant la Sénégal war ngeen képp maa ko fi traduire na ngeen def ak coono ah bàyyi Qatar nee na yéen ñi nga xam ne yéen a féete wàllu wële ngeen bàyyi netti lij di wax dëgg te yàlla képp tax nee na mi ngi leen koy ñaan ci wasa Iran di leen ko ñaan ci was baati man beneen bi ci topp nag mooy nee na coowal bàyyi Sonko lii bu ci déggatee turam yéen moom ci nga xam ngeen di fanaan ci nga qatarien la de ay yéey ñoom ñoo lay may bii taxaw leen ma wan leen ñoom ñoo lay may bii lan lay may bii ñoom seeni militaire ñoom nekkuñu fi di baraaye de ñii bii lan lay may bii nekk ci désert bi nag ci désert bi la ñuy suul maanaam mën nañoo xëy di ñii ñooy xëy di xeex suba ba ngoon jot saa yi duñ lekk duñ naan man qatarien ci laa gis la ñoo xam ne ñooy dem mission 1 mois 45 jours duñ lekk duñ naan leen doon coono am ma wàññi ko bari na de ci kanam